Ba yéene ko coo li yéene kay xewee ñaa ñëw daal leen koy faram fàcceel film sura bi yéene kay ne gouvernement bu bees njiit lu bees son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéene kay ne tan nañu lu toll ci ñaar fukk ak juróom ci ay ministre ginnaaw ba ñu ko daal de tànn ñeent ci ñoom ay jigéen lañu ay li leer ba leer kay taxul jigéen ñi daal tey am lu leen neex féministes yi fii ci Sénégal ñoom daal nee nañu boole nañu ak seen naqar ak li nga xamante ne moo leen daal day métti yëpp bi ko ci yéene kay yëg nga ñàkkaa yëg nee nañu daal gouvernement bi mënoon na am lu ëpp ñeenti jigéen film journal bi li wër ba wër daal mooy am nañu ministre ku ci mel ni Fatou Diouf Yacine Fall ak Khady Diène Gaye gi nga xamante ne daal danañ koy dénk ministre des sports yor ne moom moomee di Khady Diène Gaye moom daal la ana kan ñu xam te rek day natable ak njàmbaarteem soo sefal daal da wucca yey yàpp yi ndax moom nee na am na compétence bi to gabere baa nga fa on verra pilier kay boobee gouvernement bu yees ñu daal da cay ràññee ay kàngam yoo xamante ne fii ci Sénégal ci taarixu politique du ñu leen natableeti ku ci mel ni Abdourahmane Diouf ñu daal da koy dénk njàng mu kaw meek la ca daal di aju ak El Malick Ndiaye mu ñu daal da dénk wàllum tukki beek la ca daal di aju moom El Malick Ndiaye na moom am na compétence yi gabari ba daal dana cay tolu ndax laata muy dugg ci Pastef moom El Malick Ndiaye bokkoon na ci taxaw temb professeur Ibrahima Fall ginnaaw loolu mu ñëw Pastef ba ni mu nekkee ministre lépp surtout mu ngi ñu ko yëgal ci ëttam nga yëg nga ñàkk yëg l'évidence ñe ñoo nga ca Makade ginnaaw bi ñu leen daal de mbàcc ci élection yi mbàccum gerte gu saf taraj bu metti sax ñu daal de nërmeelu ñoom daal dem nañu Maka Amadou Ba Macky Sall ñoom ñooñee ñu ngi leen di daal di gis ci ay nataal source wax mu ne kon acca dem nañu Maka xëy ana lan la ñu ko daal de wuti yéene gaay mu ñu ko yëgal laas ne ñi ñoom daal ñoo koy dox ba mu dox kay ba noppi nag di dankaafu son excellence Diomaye ak Ousmane Sonko nee na kay waa parti bi ak gouvernement bi ministre ak la ca daal di aju bu kenn ci yéen daal di xeeb ana lu ñuy xeeb noonu yi nga xamante ne rek daal dinañu am défaite fi mu nekk nii kay ñun la ñuy tëggat di xool kenn koo xam ne rek def na njuumte naam sax njuumte mu mën a ñàkk wante kon nañ koy invité moytu ko te mën di tàngam lu xool liggéey li nga xam te moom la ñu digo ak askan muy dëgg bañ a may noon yi lu ñu wax film journal bi Lundi de Mandiambal la quotidien daal de xëye mu ne moom Mandiambal nee na kenn amul droit di tegg saw lay wala sax ngay wax ci yenn yoo xamante ne nii maanaam dafa jëm ci Bassirou Diomaye Faye lu négatif maanaam di yoon kay bu dee yow kay da ngaa bëgg réew mi développé ak loo xamante ni da koy jëmale kanam gën ko ci guuta gi mu nekk yow da ngaa war a jàppale son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye film journal bi quotidien ak lu daal di mën a xew moom son excellence nee na luubal ak càcc corruption day jeex fii ci réewum Sénégal kalimatu xaq baatu dëgg noppi teg ci diwoo citoyen yi wala sax ñi nga xamante ni daal am nañu yaakaar si ñoom ci njub ak njugal ñu daal day jóg xoj ci jub génn rek daal di déggu ci kanam ngir daal di soq ay tànk jëmale réew mi kanam film journal bi critique ne moom seen excellence moo daal di wax loolu ba noppi teg ci ne lépp loo xamante rek daal dina koy digle ak Sénégalais dina ko def incha allah waaw dundu doomu aadama ak la ca daal day aju lépp dinañ ko def dinañ ko daal de rek yakanal ba képp ku nekk daal de cay gis sa bopp fast track ngay am foofu l'observateur ne moom premier ministre Ousmane Sonko noppiwul de déedéet nee na ku yor ñaari poste maanaam nekk ministre ba noppi yor foofu ca sa dëkk maire son excellence mu ngi daal di sàkku ci yow nga tekki benn ndombal tànk la film journal bi ne Diomaye mu ngay alerte kay di dankaafu ba muy teel ginnaaw ba ñu dajee foofu ca King Fahd Palace moom Diomaye ak yi nga xam ne moom la àndal ci coalition Diomaye président 2024 ana lu mu waxati moom Diomaye nee na ak ñu mu àndal ñëpp dañoo war a nekk royukaay ëllëg maanaam suñuy tan ñi gën a jub ci bile gouvernement duñu leen bàyyi benn yoon ci ginnaaw fantasiru laas ne foofu la ko Ousmane Sonko xamle moom Ousmane Sonko premier ministre nee na nañu booloo nekk benn jógee suñu président ba lépp loo xamante rek da koy def ñu daal da ko ciy jàppale lépp luy jëmal réew mi kanam ñu daal da ciy jàpp mu jëm ci kanam lépp lu koy suuxal ñu teg ci suñuy tànk daal da koy dox wax ko ba mu daal da nag nem ca ba muy teel kay maanaam réglé ko ñi réglé kay ba noppi daal day leeral mooy waa PDS bil journal bi ginnaaw ba ñu daal da jàppale
son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye élection présidentielle yi ñu daal de génn ba mu daal di gagné élection yi si lu leer ñoom daal génn nañu nee nañu daal li tax kenn gisu leen ci gouvernement bu yees bii xam nañ ko to xamle nañ ko ci Vox Populi film journal bi moom Bassirou Diawara nee na ginnaaw ba ñu daal di jàppale kooku di Diomaye dañ ko jàppale woon sans condition maanaam waxuñu ko dara ne jàppale ni ñu ko defal critique ne nga yëg nga ñàkkaa yëg moom président de la république ba woon di Macky Sall moom daal mer boo fiut la daal di def li ki la di Ousmane Sonko ak Diomaye daal di daji waaye ndaw Samba muy nee décret bi nga xam ne rek defoon na ko woon ca conseil des magistrats moom Diomaye yi nee na dara dootu ca nekk dëgg maanaam ni la ne décret ba ginnaaw loolu président ba woon di Macky Sall daay génn nee na àndul ak respect ndax respecté wu li nga xam ne rek moo nekk continuité bi mënoon na bàyyi mu jël kay relationné ay kan mooy ñëw ma daal da lay yëgal juróom benn policier nga xam ne rek ñoom la dik daal da woon arrêté ana fan la ñu mujjee pile journal bi l'observateur ne ñoom daal fa ñu mujjee mooy daal nañu leen defeere ca Pikine ak Guédiawaye ba noppi def leen mandat de dépôt la ñu leen di toppee mooy rëy kooku nga xam ne moo faatoon ci diwaanu Pikine di wuyo Seydina Mouhamed Diop musiba naarul lay pour la xewee ab nappkat boo xamante ne jabaru jàmbur yi la jàpp daal di leen di filmer di seq ak ñoom naka sutul noona ba noppi di ko filmer kii moo saay-saay ba noppi di leen santas